bagel dem na bayma sama sope fatima sama tuma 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 lumai de sama tuma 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 lumai de tayno dama bëgg nga toggal ma mafé mafé bu neex la bëgg nga toggal mako mafé bu neex bu am yokos am yelu nak am bëgëj am sour maymoun na am koñ bu ko ciur ci côté bi maymoun diiw gi nak na dog mu am yoon maymoun ni ma lu ko expliquer ni sax mafé bi mi ngi neex ci man ni maymoun ni ngi neex trop sax maymoun mafé bi maymoun bu ko toggé maymoun ma yowé xam yaay de galaaj yow dama ne xam man ngay wax xam la wax yow galaaj yow ko fuy nga yow xamoo sa bop yow lima la may nak mu ngi bëgg ëpp nak yaay de nga dem ak sa yu xonk yi ne saamu tamate maymoun maymoun togal ma mafé bima la wax yow da nga fay joxe dépense ma lay togal ma xef suma galé mag la fi galu seydou la suma galé mag yow kay dimbali ma xam la la wax maymoun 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 ma nga ben kalas kalas maymoun dimbalima la maymoun mi ko gorkuma yow dimbalima mi ko gorkuma maymoun mi ko gorkuma maymoun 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 da ngay daanu daanu nga xot xam nga barki demo nyaay nga fi daan ni talal ciuray nga jog di jaay fi tiaganam da nga jog non maymoun gis nga bo fi daano gangay mak yow kessa ñoni ci kër gi ci waaj bi lay dugg tangal dawlen ba mu tang saaf la ba nga wow muy jaay nan day daan ay ram maymoun da nga xamne an nga sante ma sante amal dak daanu yusuf fuf ñam sa wala ko yu xonko mu melni saamu tamate ak minna ndakarom gi mu sol ya bo xamane ma na jeppe na ngoy sey sey mo ma jaa ay ndom mo beuri mu melni ku jëm ci lamb de ni ya sa ta gal bu don wur fondi yeb do wak ci gendi tek baat yu yeb ci am Jom ma sama xol bi dafa jeex tak ma jam galaaju mi sonal na ma fatima egg ma fuma yalla egg man seydou ak ay mbokam sonal nañ ma racc ci bir keur gi ma xuna ma dama bëgg nga togal ma mafi ki jeppina ko top mom da ma sa lek mafi ay ngurbana yoy la daan lek dama nan mafi di commander lepp yow la may neena la keur gi bu fi libé kenn ku nu fi fat dalam yu ngang yoy di wut lu nu lek xam nga ni ki man yow man dal may dang ma jaaxal man da xamna ni way waron nako fe fek nan dem marché ba defante mom nan dem marché ba ñew xanti do bëgga dé sen do en jam na do sanu wéré wé jam rek jam santé wu ah dé la tête tay mom do yewani dam wa mu bëggon waxtaan ak yow 2 minutes ah bul ma fonto père père yow mon père mom sa yu ñi rek ñoy ci wé bul ma fonto mi yow dam dim fu fone kon ban nanaaji ubi place bi sam bobu de modon metti de mom ma biddel sam bobu modon metti bi ci guddi ma yew biddanti dam xolal duma sa morom place bi ubi mako inverser ci ak xaliss ay million ngir yaw di la ko jox nga diko fawé ka def li kan xamul yaag may deg ba ma lay deg sey fukki morom ngi taxaw pour ma ubi ay place di jox len ko ma baye fi degluma bu may wax tamew kagn la ran wax ngamay ton mais dam legui lan mo la duggu yow len la beug nga xam ko dama investir han ci yow wala kon nak respecté ko munoko ma récupérer sama magasin jox ko kenen ku koy respecté point barre lima wax nak duma ci delou wat de nga
Ok. Bayi ñew heure di wacc heure dem dama demone entraînement xey bidendi xol sama téléphone mu nekk midi. Bo beugé dégg deug dal bokkar wa ñoo ci suñu ruk rek laqatu di laq suñu pitté ak suñu pitax ak di pobar suñu nem bolé ko ruk suñu café ba mu noy nepp ñu ségg jox gaay ñu naan fofa to ci rémi yëng du sage bu ko mëna ñu dal lañ def defal dank comprendre mo tok suñu ruk ça veut dire bo beugé dégg deug da ay fam libre la amunu jëkkeur ay jonga ma ñi ngi ci luñu saf ak luñu neex yo xolam may dama bëgg na nga bayé ma wa yow légui tas ku ci sutura wu ti tas fassé nan nu tass nan ñaan nan baat wala nu may nu baat lan lu ñu ci neub kon yow da ngay na ki ni ñun ñaan ñepp tass kene amu ci jëkkeer wala information bobu faaw ma def ci dara na neex man da sama jëkkeer mom problème mu ndaw do nga la am ak mom wa du problème bu ndaw de fassé nako ñett yo seen sey aram na wala nga xamne dina baara se du soka soga du gatch mom jonguma yow li lan la yottam nak nan wax lepp rek mu leer nak nan wax lepp mu leer jonguma man bëgguma kumay wax sama biir yaang deg amna yo xamne nak du waxu mbedd nak ba buñu tassé dun ko wax jangoro kën du ko na bani nan la ni vraiment so bëgge ni fadiou jonguma man mom bu deug yalla man bëgguma kumay waxal sama affaire nak arrêté li ngay def nak tam ci mbedd lañ nek nak ba légui bëgguma waxal baay li ngay def nak ah yow xaxel ak gisseul du batay defal dank fon ngeen di jëm ni actuellement marché lañ jëm ni ko xara tay dépenses ma ma koy joxe nga ne lan 20000 lay ne ñent jooni xolal lo bëgga ñe téebu gejji yass la ilaha illallah fa lay añ sé han jéena da nga añ gejji yass ba sa biir bi yass sé fo toll nan dem ñaaj da marché yow jongo ma sa jikko neexuma de yow jongo ma nga ne 1 2 3 mirim lacc rek nga na ñun ay femme divorcé lañu wa may do bay li ngay def don na fassé do wa ñu am sutura nak sutura man li ngay def man bëgguma ko baye bo nga mérema ñaan nan baat fassé nañu wala ñu fassé nañu dal fassé nañu rek Nana Nana Kensa Kai Kensa jo majik sang sang niya to fan ma sha Lila ndé dama dama dess sama photo bi man ni nako def sa téléphone ñu xam sa jabar la yow da nga dof wala yow da nga rew la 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 waxon bi passé de lam motax ngay la sama téléphone waxu mo meunal day jël ay affaire deug def ay fond d'écran yow nga andi sa bop mais yow muso han mu musuma gis lu melni ak say lakh yu ngamba yakamte tax mais sino na def lu bon ene muju tay ngay la sama alal ya may deug sama telephone fofu romati bayiko fa tim mena wayo talu mos gëna metti ngay nek fi na da ngay dangal legi tay yow sama t-shirt kula ko solo yow gi nga tollu yow sama yeneu bi ngay yaabi pour la nga ya do fi nekul ay kulul rek ngay def leg yow
Regardez-moi ça. On va voir l'attaque. Moi, je suis un peu. Je suis un peu de bocage. Je suis un peu de galère. Je suis un peu de galère. Je suis un peu de galère. Amay ba yang ci jam bax da ñu sante yalla ko ak mo sante yalla ba bokka waaw ay daay ñu sante jam jongo merci beaucoup ko na bëgg ci merci taxawal defal la mais li ngeen ciébu kéjax rek gëna ko gis dé yag na dé ma sha Allah ci bi ciébu kéjax ay jël mu togg nak abo digi ñaan ciébu kétax li motax ma sha Allah ndax gédj gaay ni yas baay ni kali xolama suké na sama waji ca wéd ga carotte ak ñam bi ñew ah ma sha Allah joxatu baay ni han lay summi ah man xam ngeen sékké bi jawé ni mom mom moy ara bolé ñoo ma sha Allah ciébu kétax ngeen mé nak ubulew na ni ñaari soxna la yo mom deug la mom ñun ñoo daan da naan jox xaaliss bi ñu jënd yéré ak oori waaw kon jeex na nga yobbu dekkam aw bi sama yaay momako takkal deug la rafet na mbokk sama ñaarel sama papa momako takkal ma sha Allah ñaar yépp di mbokk ah kon keur ga day neex dafal ndank mais nak bëgg na ñettelu soxna so xamantene ma koy takkal sama mbokk ah waaw amin yalla ko yalla may Amin ya Allah kay da naka may na mako far ndax maymuna bi la bëgg jël soxna def ko 3ème fois ah tej buntu bi bokk lo dina ma nexté ndax olof ñay nak amna lu ma neena jabar ñet di nga jël ak gila jël ak gilu la jël jabar ñet bo jëlé may nak dina ma nex mom tabarakallah ndax nak tu xol bëggante no takalé lu yag deug la ya ko jëk bëgg na xam nga may mom wax deug Yalla sama may la dama ko mësa bëgg ye bokal bay li ngeen def may defal ndank wala taxamuma de bokal yo xam nga ni suma la joxe sama dépasse pour ñeu agni am luma wax ak yow nak te ciébu ké def fay nako de waaw wuy ma li nga wax yépp deug la waye mo dama sopp du joggé ci fassé gu bess ya ngi dégg da wax deug yalla sama ay doom fo ma waxtaan nañu man may la 3 mois nak ma ma seydou fassé ba légui nak jonga man taxuko yaag lool yépp nak nak Bayima dug ci bi togal la ma lo jeex na
Tuma tuma lumay de.